فهو أبو يرسق يا ملكي لابتهم أمري ومسكنك يا عراني كسنا عجلا بلبس محمد حتى أقيم أن يدين لها كرا يشهد عيني توبع وحمني وقيني أدرورا وتريب لسم مسكرا كسنا والآدي والهوء بله شهد كين له مشكونا أجيب وسلبي من حسن أجيب محمد وتحب الباقن برا محمد سينا ورحمة الحمد آمين السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته وعلى مقدم وأتبه أما سخدم أفونا ويمن يدقه ينجي ñaan borom bi subhanahu wa ta'ala duggal ñu ci kara ngeem nga ba sun bas bas yeek sunu lepp aaru ñom bañ dem ba sax yalla bu sun dara yaqku yalla bu sun dara yaqku sun kram yalla bu sun dara yaqku sun gidaw waaw xamna modu naga boole video bobu ak waxaji mana trobi nga ko ñi ngi likay ñom ana serigne cheikh ana wadini ñom ñom xamu dañ ñal xamu xamu ni def sama bossu ma won ci gënt yag na don 2000 la xuma lu ko jitu mana Senegal gep doon ay sato yo xamne glacier yu mag may and ak ay gaay ñu dox ba ci ab crefour maga mag waxane mo gëna reuy sax ay tabax sans série ci pari ma ma sa gëda dal di nek ay fi de mo doon kokki ñi ci jey fi mo doon kokki ñi ci jey lepp fa lepp do top ñepp dal di do dañ top tor gaak lepp rek waaw ci la top jëndu waaw ndax serigne ci mom mo dama du xam sax luñu jëriñ fa lamp for man la xamut luñu jëriñ l'islam luñu jëriñ doomi islam xamu ko de magal yeek gam yu bari yeek yépp cyanté yeek dara lan lay jëriñ l'usmane lamb daj top bi xex ñom xex bu yomb bo xamne yow serigne bu nek bo jëlon 10 millions bu ko bëggé 10 millions 10 millions defo le projet bobu nangil ap rek télévision bi ala wad ma na mo registré télévision suñu mëd la nga mo waxade télé ko projet mako waxade may nañ leen ko légui ñom nañ jël am bay jëgal jëngu ahmadou jëngu bay jëgal jox ko 10 millions 10 millions ne ko defal ay théâtre yo xamne day wax mag ni Seigne Touba El Hadji Malick bay ñoss mu jangal sama xuti ñom jangale tarikh ba ko ñu dal koy mokal ci lu gaaw ñu na def théâtre woné Mam Diarra gone yi jigen ñi dal ci jang jangaleen tokku jangaleen nangam ar leen ci culture occidentale lolu yomb lol la lutax defuñu ko ah seen ñu ñom baadu kon dañu faro dañu gëm leneen luddul yalla xana wala lan yalla de mo amna mom yalla de mom amna mom ko faadu ko ne xamne da xamne amna la ga faatu sax bu sa bop metti rek jox ku te man dara da xamne yalla amna kon nak julit ñi nga xamne ñom gëm nañ yalla nañ jog fagaru wut ay centre de recherche yo xamne wut ay projet yo xamne day xex wa a'idu lahum masratun min quwwah yalla nuko waxon de du dañ mukk ci aduna du dañ adde do alakhirah préparer len gaay noni lu gën man bu xeb Obama ba ci bamuy campagne ben américain bu ne lo am joxel sen tim ak lo am joxel ci la amé lu mu duggal ci campagne ba ana ñu non mori ñam ñoo ci firawati barke suñu bamba ba ngi na xass fup way ken defu dara mi ngi ni de ñi de fi lañ jëm mom waaw ko ñëm de waaw lepp lu l'islam dal aramal toa bi neñu dagan na fos wax ñu deug di ñom lañ gëm moy ne l'islam lu mu ne da bax ñu ne da bon yu mu ñu loolay ñu ne da ñu ne kat da bon dañuy fexé ba wax ni ñepp né da bon dañ ñom da bax ñu fexé ba ñepp gëm ko def ko né da bax ana ñu ñu dilit ñi ana ñu wallahu tumunruhu wala kafirun lol mëna nek ru kangam ñu dik ci biir ñi yefer ya ba nek juñ biir mëna nek de waaw bral islam ghariban ko sey ngi do ghariban foto wala xoba kon islam kon da dem ba ay ñett ak ñaar ak ben ñokay doon lol nak kon duñu yofu rek bu yofu doon man nañu am bolo ko ko kon gaay liggey ba ngok toob ya ngok ñom jombar lañ non nak ay yofu lañu na'udhu billahi min shururi anfusina.
ومن شرور الكفرة. آمين يا رب آمين. يا الله دي من رب من دي ما يجيم كم يجيم ما يجيم يا الله مريم اللي تجيم يجيم تويو تويو na yo xane bu nit ñi naan way yena yalla nako may dedet bu nit ñi li ñu yene bu amon dara du jak xana ko xey lañu yene ci ubiw sama ko tan ko do